soññee la ci waa matinal la soññee baa ngi nii ndax kilifa bu toll nii bi di ñu xool ñun di ñu dégg Yacine muy jiite ko di reetaan rek soññee baa ngi nii ndax kilifa bu toll nii bi di ñu xool ñun di ñu dégg Yacine muy jiite ko di reetaan rek membre mais tamit feelu matinal daal matinal am ngeen sas te sas bi nag maam Thierno ko soñ sama sëriñ wax nañu ko nag aywa nag matinal nag liggéey leen ak daa bu baax bu baax. lii suñu portable lañ doon filmé. loolu moom bu gën pro son moo tax nag portable lañ ko doon filmé moo tax son bi xaw a desee audio bu tuuti. mais li ci am solo moo di. nee na matinal bi matinalam. voilà tubaarkàlla vraiment. te bu ñu jàppee si garab gi tey bay langaam yaakaar naa ne. dañ ko gërëme Birahim Diadji Touré. ndax moo ñu ko yombalal. ndax moom ci njaboot gi la bokk. tey sëñ bi def ñu boole ñu ci ak njabootam. ndax nee na fajar gu jot dara du ko ci raté. te rafetlu na liggéey bi xalaat yi ñu fay joxe rafetlu nañu ko te actualité bi ni ñu koy traité kon nag lépp aw na ci yoon. ñu koy jaajëfal bu baax nag waaw jaajëfal nañ la ndax nag yàgg nañu am ay témoignages ku si mel ni kon Akassa Samb sëñ bi moom it noonu la bëggee matinal bi. sang bi Serigne Ibou Seyni Chérif Ibou Seyni Thiawlaay moom it noonu lay toppee matinal bëri na ci. Ablaye Diop Bichri. ñoom ñëpp nag dañuy topp ci fajar gi yaakaar naa ne mbégte képp la waxtuma nag autorité fii ci réewum Sénégal biir réew ak biti réew mbégte maa nga kontaan nañu boolu lool nag sëñ bi ci liggéey ci li nga xam ne nag moom lañ ñu teertoo ci ngane gi ñetti fan yi nga xam ne al muntaxa def na ko xalifa général kullu murid fii ci diwaanu Ndakaaru kontaan nañu lool ni ñu ko dundee kon nag Yacine dinaa ñëw suba ci nappkat yi ak bato yi nga xam ne dañuy napp dañuy dem tëmb biir géej dafa lu mat 3 semaines bu ñëwee war a teer bato tubaab yi war a teer ñu naan leen waru leen fee teer ni ngi leen ay 3 jours lañ leen programme ñu obligé di dellu di jël jën yi di ko tuur ci biir géej gi te ñu ngay jot ni caas bi ñuy nappee kenn autorisé wu ko dinañ ci ñëwaat bu baax loolu foofu ci port bi Adja ñu doon wax yéen a kaay groupe des médias la tribune yéen a kaay dafa ñëw ci lakk gu metti ga nga xam ne moo amoon sa hôpital Mame Abdoulaye Sy Dabakh ca Tivaouane nee nañu nag fukk ak benn moo ci faatu woon waaye yéen kaay bi dafa ñëw ci ab bilan bu nga xam ne Amath Soumaré moo ko def expert la ci wàllu management stratégique global nee na nag bilan bi fukk ak benn ndekete fukk ak juróom-ñaar ci ay bébé ñoom ñoo ca faatu donc bilan ba yokku na buñ sukkandikoo moom Amath Soumaré bii moom xëy na def nag xaymaam xaw ma nag fu mu jëlee bilan ba waaye nee na nekkul 11 bébé ñoom ñoo faatu waaye 17 bébé ñoom ñoo faatu ci la moom xam naa gis na leen xëj na moom mii nga xam ne moom moo joxe bilan bi 17 bébé la ñu wax ne moom moo ca faatu am nañu si tàmbalee teg loxo nag nee nañu ñaar ba noppi ñooñee nga xam ne ñoo di bébé jot nañu leen denc ni kii rek démb ca sëg yi nga xam ne moom moo nekk foofee sa tuwaaw ñu koy weer xal xuus noonu la élage voilà noonu lañ leen denc voilà ba tey yéenekaay bi ñëw ci ñi nga xam ne feccum jalgati la ñu fecc ndax nag waxuma ko yéenekaay bee ko wax nee na suñu juróom-ñaari maam yi di juróom-ñaari sages yi jalgati la ñu def ci li nga xam ne rek moo di décision bi ñu publier kon nag dañoo feccum jalgati ndax nag mën nañu comprendre seen décision bi jël nañu ko le 21 tënk ko ci këyit le 21 mai ñu dëxëñ ko ba le 24 doog ko publier jalgati gën te mën a màgg li nu mel kon nag fraude la kon nag suñu juróom-ñaari maam yi dañoo fecc jalgati yéenekaay bi moom moo ko wax président Macky Sall nag mbir mi ngay tàmbalee leer jëm ci li nga xam ne mooy mandat am bëgg-bëggam dafa mel ni moom doyalagul de moom président Macky Sall ndax nag 3e candidature bi du ma wax sax mandat dafa mel ni fu mu nekk nii ci tànk yooyu lay dox 3e mandat bi nee na nag même gën gi mbindeef wala suñu prophète yi ñoom saxuñu ci kaw suuf te nag Kaaw Wade wax fa dëgg neex yàlla nag dafa mel ni bàyyi ci xel moom moom président Macky Sall lam tooro Taïba Niassène bu mel ni kon ndox ma lam fa wàccee ëpp na doole lool nag ba am benn taalibe bu nga xam ne ñàkk na fa bekkanam loolee ci ndorteelu taw bi sa caaro yi jot nañu fa teg loxo ay garab yu bon faux médicament la ñu ko woowee xayma nañu ko ci $1 milliard si suñuy koppar ñu ñëw ci li nga xam ne mooy yéenekaay bii di Le Soleil njiitu réew président Macky Sall démb mi ngi woon ca Massalikul Jinaan moom nag la mu fa xamle moo di benn poste de santé ak benn morgue dana ko def foofee nga xam ne moo di sa Touba gars yi ne nañ opération de charme la fu mu nekk nii charme na ndaw yi ba noppi fu mu nekk nag communauté mouride bi lay charmer moom président Macky Sall jëm nag ci yokku teg njëg yi Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu mouride yàgg fi loolu te wér moom nag sàkku na ci président Macky Sall wala ci askan wi nañu jubli ci mbay mi nañu gàddu ileer yi jubli ci mbay mi te xam ne mbay mi mooy li wóor
xalif bi loolu la woote nañu jubli ci mbay mi loolu nag yaakaar naa ne nañ ci bàyyi xel bu baax buñ jubloo ci mbay mi mbay dundee te nag nguur gi def les conditions bu nga xam ne lu ñu mën a béy nag ñu mën koo jëfandikoo fii ci réew mi yombalal ko suñu mbokki baykat yi yeneen ko doon wax sànq Yacine wàllum njàng mi anamu waay waaw état et syndicat jamono ji nag ñoo ngi sóobu ci defante gi de waaw delloo nañu buum sa mbooy ga fu mu nekk tey jii nee nañu ak waxtaan war naa am si diggante ministre de la fonction publique ak syndicat yi ngir nag ñu waxtaan ci protocole yi nga xam ne jotoon nañu ko xaatim te nag jàngalekat yi gis ne am na lu ñu si respecté wul. président Macky Sall nee na structure sanitaire ak benn morgue dana ko sañ ci foofee sam loolu kàddu la yëkkati sa Majalikul Jinaan engagement la bu nga xam ne moom moo ko jël moom président Macky Sall ci 24 heures engagement boobee jël na ko nee na moom moo ko engagé wu grande mosquée Majalikul Jinaan Macky s'engage encore kon nag tegati na ay kàddu yi dige ci loxo su communauté mouride bi lii nag dañ ciy profité waxaale souhaité waale joyeux anniversaire alkaali Massamba Ndik Coro Sarr Maane Coro Sarr Bapa Coro Sarr Abdoulaye Wade sunu maam ji 96 ans. oui 96 ans dama waroon sama yaay Waré Wade Sarr sax gis nga mu def ci ay témoignages ndax moom ku laal Abdoulaye Wade laal ko. moom waxul keneen de ba nekk Waré Wade Sarr la ñu koy woowee. Karim Wade moom dafa déconnecté de la réalité du terrain wax fa dëgg neex yàlla Karim Wade moom ba mu déconnecté yàgg na di Karim Wade moom ba mu déconnecté yàgg na kenn mënul nekk à distance di gérer la ngay gérer. Macky Sall propose de la présidence de la République à propos de la présidence de la République fu mu nekk nee na pareegul président Macky Sall nee na pareegul de lii ñu ko dégg nii mi ngi liggéey te pareegul. waaw nañ ko bàyyi nag mu yeggali moom mooy wax président Macky Sall nee na pareegul loolu wax na ko ci kanamu sëñ bi mon travail de président est loin d'être achevé yéen wi ñu ko yéen daal lu mu diis daal nekkoogu ko ndax mi ngi liggéey te pareegul moom moo ko wax président Macky Sall nag nee nañu opération de charme boobee nga xam ne mu ngi koy def jamono ji daal jot na koo wane foofee sa diwaanu sa Masalikul Jinaan critique sax ñëw na ci allégeance temporelle président Macky Sall sa Majalikul Jinaan jot na faa yëkkati ay kaddu 96 ans yi nga xam ne président Abdoulaye Wade moom dund na ko mu ngi koy dund nag jamono jii merci nañ wax ne tey jii mi ngi toll si juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn yàgg fi loolu te wér loo fi yàgg doy sunu maam ji. jëm ci nag L'As quotidien dafa ñëw ci lakk ga nga xam ne moo am sa Tiwaawan néew yi fukki néew ak benn yu bébé yi jot nañu leen a denc ni ki dem ba nee nañu am na benn sage-femme ak benn aide infirmière bu nga xam ne jamono ji dañ leen téyandi enquête bi foofu la tolloogum. jot nañu leen a téyandi Macky Sall charme la communauté mouride mu ngoog opération de charme baa nga ca de moom président Macky Sall fu mu nekk nii teg na gët daal suñu mbokki murit yi voilà teg na leen gët looloo sax tax nag ñu ne Macky à Jeune Afrique chez Serigne Mountakha les voies du troisième mandat fu mu nekk nii am na si ñu nga xam ne nii troisième mandat bi ñu ngi koy teg ci yoon lalal nañ ko tapis rouge fu mu nekk nii jàll rek moo ci des waaw tegal nañ ko tapis rouge mais am na nag ñu taxaw gàddu seen mbool de di xaar rek ku jàll waaw les trois voies du troisième mandat nee nañu nag mon travail est loin d'être achevé loolu lu muy wundu pareeguma président Macky Sall moo ko wax lu muy signifié mooy pareegul jëwriñ Mbàkke yu fay borom 1 milliard yi nga xam ne moom moo ko génne aadiya ci ngan gi moom nee na ku ñu faale la fal la ay kàddu la mu yëkkati nee na yoonu bii ñun ku ñu si faale ñu faale la ñu fal la loolu kàddu daal la jox ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall teg na ko ci ay loxoom Ismaïla Madior Fall nag sama mbokkum tëngéej bi waayu Lafon Mbaye bi nee na seul le président peut dire s'il sera candidat ou pas moom nee na wax ji kàddu gu mujj gi du kenn ku dul président Macky Sall moom moo ko am ndax moo xam ndax dafay def troisième mandat am déet waaw moom moo ko wax ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy le meeting noonu la ko tuddee le meeting religieusement politique de Mbackiou Faye jëwriñ Mbackiou Faye sëriñ bi moo ko yor nee na président Macky Sall fii sëñ bi moom moo ko yor ndigal jëfe lu ñu digal ñu jëfe ko sàkku na nag nee na demande lui tout ce que vous voulez loo bëgg rek laaj ko sëriñ bi te lépp lu mu ñu digal dañu koy jëfe te yoonu mérite bi moom amul jëf di perte la nga fa jëf rek moom moo lay fekk se te ndigal jëfe moom ci boppam nee na ko laajal sëñ bi rek lu mu ñu digal lu nekk daañ ko jëfee
moom loolu la xam te nee na nag ñun iññaanu ñu siisuñu lu ñu waay defal nag di nga ko gis te lu ñu waay defal rek ñu fekk la si kon nag jeex na ñun iññaanuñu moom moo ko xam le moom jëwriñ mbàkk yu fee kon nag Yacine mënees nañu jeexalee si ñi nga xam ne ñoo yor mbol day taxaw ci 3e mandat bi bokk na ci Abdourahmane Diouf bu aar Sénégal doomu Tëngéej bi nee na jëm ci conseil constitutionnel bi ak 3e mandat bi neexul ba neex mais président Macky Sall bëggul def élection de sélection la bëgg def dañ ci bàyyi xel mbir yi élection la jogante mais moom sélection la bëgg def Abdourahmane Diouf nee na fu mu nekk na jëm ci 3e mandat bi li xeeñ neexul benn yoon réew mi nar naa yëngu de te nag bu ñu ko seetaanee ba 3e mandat taxaw fi la ko yëngal lu nekk jàppale ne kon président Macky Sall moom moo ko yëngal loxoom jógu sa Abdourahmane Diouf moom mooy nii xamle laata nag yéen kaay bi di souhaité Abdoulaye Wade 96 ans yi di ko ñaanal gudd fan wér-gu-yaram yàgg fi lool nag te wér moom it sunu maam ji waaye Waré Wade Sarr ji ak président Doudou Wade ñoom ñëpp ñu leen koy souhaité Mame Diarra Fam l'honorable député parce que tey nag seen maam seen baay moo xewle. waaw seen baay parce que démb la woon anniversaire 96 ans yi. démb la woon aja nag na gâteau PDS yi tàmbali. ku ci mel ni Galotal tamit ak Mbacke Bas Mbacke. président du droit wax naa ko ñoom ñëpp seen tey anniversaire bi warul yomb. Père Daouda Niang bu Tëngéej ak kan ma dolli kan. jeex daa jeex. waaw 8h. Karim Meïssa Wade dama sa Qatar. 8h aywa nañ jàll si xibaar yi léegi nii. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum suul nañu démb fukk ak benn liir yi nga xam ne ñuy ñàkkoon seen bakkan ci lakk gi amoon ci hôpitalu Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh foofee ci Tivaouane. am na en attendant waa DIC déggagum nañu loxo nee nañu ñaari nit yoo xam ni mu nga jeexeetal ci enquête bi ñu démarré foofee ginnaaw lakk googu. dinañu wax taw bi nga xam ni def na victime déjà xale bu am lu toll ci juróom-ñeenti at ci diwaanu Saint-Louis Serigne Mbaye Thiam amal fa tukki nemmeeku tani dina dimbalee moto pompe ci bu gaaw population boobee ndox mi commencé di leen lor. nappkat yi itam ñu wax ci ñoom ak fanweer ak juróom ci ay gaal. yu cosaano Mbuur ak Joal tàggatémbe ci Guinée Conakry garde côte bu Guinée ñoo leen teg loxo ndax ñu ni fa ñu doon nappee yaranka ak yërëda xëy na daf ci am ci ñoom ñu amul licence nañ ci dellu soit ak Ali Badara Sonko sport bi yu fi bàyyi ma antam boobu la yéene kay Mantoulaye ci bu ndoy faram fàcce gi Mambey Ndiaye ni ñoo nekkoon si géej